man daal ñii xaw ma lan lañ gis ci man ba toppee ma nii rek ñoom daal ab dof lañ ma jàppee daal jaar jàll mosoo leen gis ne góor gi mbaraan waaye dëgg ko gis xaar ñëw woo léegi nday borom dal bu set bi moom kooku moom dinaa ko rotte ba mu set tu kii yoon ñëw na moom 450 mille dem nañ bu ko pële jëlu rek baax na allo waa nday waaw man la Ibou waaw est-ce que mën nga ñëw ci restaurant bi léegi maa ngi ci porte bi taxaw noonu yow rek laay xaar dafa ma dara waaw loo sol rek xeeb naa ko solo lu dang lu capp lu rafet waaye soo rek mënoo gaaw yow Ibou man lay xaar dama yàkkamti te bëgguma moo mer soxla si bu ma fontoo fanweer rek nga fayoo 1000 francs dégg lu ma neex laa dawee nag wax naa la ko nag bu ma sonal nag war na laak sa oto bu xeeñ oto bii xamul lu muy xeeñ nii du parfum du cuuraay oto bii di xeeñ mën na defaree mbaam waa ndey kontaan naa de te yaa pàccali ba mu pàcc nii ba mu dang nii sama xol baa ngi feex tey moom su ma dee àjjana laay dugg quoi yaa ngi set yaa ngi nice waaye ba gis nga dama ko simple nii rek pour rek nga bëgg yow xam nga yaa nekk sama biir xol bi te lépp loo bëgg rek yàlla nay jàmm guddi gi moom na neex sa sàpp waaw bul bàyyi dara mu sedd boo taxee sama xol sedd na mais lan rek mooy problème bi quoi yow sa fara bi daa ëpp suñ li ngay faar ci boppam moo ëpp de ko wàññi waay carrière bi dafa bëri waa ndey gis nga ma la andi fii de temps dama sonn quoi dama xiin tey fa mot waaw yaa ngi si man jàpp nag yow tamit nag mais dama laa bëgg allo waa Zo waaw ça va très bien maa ngi ci jàmm 2 millions yi 2 millions kii riche na macha allah sama 31 décembre moom ren dara du ko fay saagu 1 million lay laaj yow daal Ibou loo deful rek baalu ma la ko dama bëgg nga téye ma tël ma ba ci kaw wàcce ba ci suuf xooloon nag sama yaram yëpp mi ngi nii yaa moom lépp bul bàyyi dara defal lépp loo xalaat rek sa xel rek defal maa ngi nii tout à toi man nag waaru naa mag 31 décembre daa jar lii waaye góor gi man mi nga xam toog nañu mat ñaata at gisuma jigéen kii demande naan ma defal lu la neex duma dafa dara nag ñu ne duma góor nag salaamaaleykum maaleykum salaam awa na nga def ci loo nekk yaa ngi jàmm fan yi yëpp maa lay woo jotuma la téléphone nga may dawloo xaalis jàmbur bi nag dama bëgg tey nga jox ma ko balaa borom di ma indi problème wax naa la ko nag bi ma la koy jox xaw ma woon na lii dana ma ci fekk génnal xaalis jàmbur te bëgguma histoire bëgguma problème awa mu ne ma def yëf ñaari fan rek incha allah mën dal sa xaalis maa la ko wax loolu nga wax de mbaa wóor na billaay wóor na yow ñoo far xaalis jox suñu diggante incha allah ginnaaw suba boo ñëwee da nga ko fi fekk loolu maa la ko wax billaay lii heure bii doo gis kenn koo waxal yow kenn ka tëj saal bi Ibou moom tànkam bi moom mu nekk de ko mar dox rek la xale bi di def xale bi ma mën a dox ñu wow koŋ te duy sangu mama tey taluma ay jamalante Ibou laa bëgg nga wax ma fan la dugg xale jàmm da ko génnee bëgg ma am benn problème ak moom nag wala mu dem police nag laa la wax nag yow xanaa balaa nga wax Ibou nga nuyoo ma duma sa morom gisuma Ibou nag yoru ñaari wala kasira bu dee da nga ko jox sa xaalis lekk ndox dangay perte duma sa morom dégg nga ma wax bu ma déranger di xale bi sonn nga ma la jël nga ma yow nag mama xamoo sa bopp de sa kanam gi di mel ni taatu golo yow man dama nekk sa morom yow lii bu nekkoon sa kanam ak ndey di nga ko tudd na njëkk tey na ma ci tey sama bunt kër sa tànk bu fi ñëwati laa la wax sa kanam gi di mel ni plateau mayonnaise abiyama soxna si lan nga bëggoon waa sëriñ man ne daam lu ma bëggoon nga liggéeyal ma ko waaw loolu laaj nag jaral na ma ko nag waaw baax na jëlal place soxna si yow daal sëriñ xale bu góor bi Ibou Soulard la tudd dafa yor xaalis te 31 décembre baa nii di ñëw yoruma ñaar dërëm dama bëgg nga liggéeyal ma ko nag li ma ko laaj daf ma koy jox waaw bëgg sama 31 décembre neex su boobaa ma ñëw fay la nga lekk ba suur yow tamit nag loolu awul benn problème nee nga Ibou Soulard la tudd toogal léegi ma liggéeyal la ko waaye nag soo ma fayut nag soo ma fayut yow daal sëñ bi defal ma rek xaalis biy génn yow laa njëkk a envoyé sa xaalis Chamunda Ibou Soulard Chamunda Ibou Soulard Chamunda waaye tey maa daw lii wóor na sëriñ ji de comme dëmm laa lay waxal man tey maa daw man ñi mi tuutee ma dee waa soxna si
liggéey pour mu jàpp da ngay wutal dayu gaynde ak weeru jasit ndax kii waxkat la xale bu mën a wax la xale bu fex làmmiñ la nag ay waay sëñ bi nag yow tamit nag dayu gaynde fa laa ko jëlee nag su ma waxoon dayu nit sax ma xool nu ma def waaye dayu gaynde fa laa ko jëlee nag ay policier dimbali ma yor njaboot te ci man lañ yaakaar ma yóbbu ko te dimbali ma ngir yàlla yow xam nga laa bëgg islamique dégg nga ma la wax xaalis jàmm da nga ko génn la wax sinon kaso ngay dee moo woot laa wax naa la ko nag waaye lépp ak ndey la ay ndey ko joxal jàmm bi tey ma dee ma jëm li fii kay waxee ay bu fa dugal xaj jàmm jox ma ko ngir yàlla salaamaaleykum Roqi c'est la police